Salam alaikum guys, salam alaikum family, salam alaikum all around the world. Mr. Cham in the place to be the family de 121 TV. Les gars, tey tey ñëw ci benn affaire boo xamante ni franchement daf ma frappé mooy li Ousmane Sonko di déroulé fan yi je dirais même pas Ousmane Sonko sax mais li parti pastef di déroulé son programme fan yi à savoir collecte de fonds. Collecte de fonds mooy loo xamante ni dañuy wut koppar pour financer seen parti politique financer seen activité parti politique boo gis dafay soxla fonds dafay am fonds c'est comme une société comme une entreprise dafay am fonds boo xamante ni moom lay soxla pour buy def ay meeting am wala buy def ay activité am wala loo xamante ni ça a rapport avec la vie politique du parti mooy collecte de fonds yi ngeen di dégg collecte de fonds yooyu nag du ñenn lu dul ñi nga xamante ni ñooy militant wu parti bi ñoom ñoo ciy contribuer maanaam di jënd ay carte membre ak yeneen wala sympathisants yi ñoo ciy participer génnee seen doole poche def ko ci parti bi après suba parti bi ma leen ko delloo bu ñu toogee bu ñu nekkee au pouvoir c'est un bel exemple boo xamante ni suñu parti politique yi war nañ ci roy exemple la boo xamante ni suñu leader politique yi war nañ ci roy boo gisee ñu si wax ñun c'est parce que c'est un bel exemple su fekkante ne c'était naka su dul noonu la tamit dañ ciy wax dal ci ko Pastef mais di dafa nekk exemple boo xamante ni c'est vraiment symbolique lii la ñu xaar ci parti politique yi ñu dem di wuti seen fonds bopp di financer seen activité mais pas di basé wu ci ginnaaw ay lobby wala di sàcc alalu réew mi pour di financer seen i projet politique c'est une très belle initiative je vous encourage Pastef vous êtes sur la bonne voie vous êtes sur la bonne lancée continuer leen ci lii day tax Sénégalais yi gën leen a naw lii day tax Sénégalais yi leen wóolu gën leen a naw gën leen a wóolu gën leen a jàpp parce que quoi qu'on puisse dire vous êtes en train de donner la belle exemple lii la ñuy soxla politique gu 21e siècle politique gu 21e siècle lii la soxla fii la toll balaa ngay toog ngay joxe exemple balaa ngay toog ngay dalal xelu nit ñi su ko defee suba boo taxawee ne jox leen ma seen i carte nit ñi xaw la mën a wóolu ba fileeg ñuy gis safaan ba ñuy gis le contraire fonds yi nag bon maa ngi gis ci réseaux sociaux en tout cas bi ñu ko commencé ak léegi yàggugul mais j'ai vu de plus de 100 millions yoo xamante ni collecté nañ ko je pense et c'est une très bonne chose juste que rek ne gestion bi fiable xam ne ñi leen ko jox te leen ko jox pour le bon fonctionnement du parti ñi leen ko jox te leen ko jox parce que dañoo bëgg a wane exemple bu bees dañoo bëgg a indi une nouvelle vie politique sénégalaise pour wan ko askan wi xam ne nii la parti politique war a doxee xam ne nii la politiciens yi war a doxalee chapeau à vous Pastef chapeau à Ousmane Sonko chapeau aux militants sénégalais de Pastef yi nga xamante ni ñoo porte ci yéen l'espoir de demain. C'était Mr. Cham, la famille 221 TV, likez, abonnez, partagez, family, je vous adore.